والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد برم نور الإيجاد والإمداد والاستمداد برم نور الكون وسر الوجود وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد مطلقا للذات الباري ثم سلامنا على المختار بسر الوجود مركز الأسرار سر السؤون مجمع الأنوار حق قدره مقدار عظيم kon mbokk yi ñu leen di yu baax ñu ngi amati mbégte lool ak kontaan ci xadara bi wax dëgg yàlla li Abdou Thiam wax fii barki démbo lii neex ci nit ki la nekk waaye li naqari tamit ci nit ki la nekk soo mosee mbir mu naqadi te démb mu neexoon ci yow la ne soo mosee mbir mu neex ci yow la ne bàyyi jàngale ko jàngale bu rafet mu ne xam ngeen lem neex na lool waaye suuf naqadi na lool te nit dana feebar bay muur suuf mu neex la ko lool te nu mu gën a muur suuf gën a dee kon ma ngay neexul loo xam ne xam ngay néewut waaye ku ne xamal lem neex na léeg-léeg nag nit dana feebar li ñu tuddee siburu loo neex rek loo lekk rek na neexut amul xorom amul kaani safu dara lii saf ci yow nekkoon loolu moo feebar kon képp koo xam yaa ngi neexul xadar bii yaa ngi neexul loo xam ne dafa neex koy neexoo leneen lu dul xadar bi nag la ngay neex la néewut nga xam lu xew rek bis bu yàlla waaye li xew fi nag lii moo neex mata baa nga kon fa wasu habibullahi yul fa bi wasu jokkoo ak sama soppi boobu ku ko bëgg am ci man bàyyi ngay ñëw loolu bu doon saahir la bàyyi du ko wax ndax bu doon saahir ba kantal ma sobeel bi ñun tal maam toog faatu na bu yàgg faatu égal ci ñun aarif bi la moo dugg na benn maqam bépp bëgg maqam am ne kon démb kon faatu na ci nu bootu waaye am fii dund ci beneen ni ko waa ji waxee léegi ci beneen appartement te foofu mooy wilay Cheikh Tidiane kooku ka fa nekkoon muy dal Muhammad xamee ko ay moom la loolu moo tax nit ki soo ko xamut bu su leen bu ma weex nga ne du moom loo xamante moom démb bu mu ñuul fekke waa ji bokk si xam waa ji nag lu mu sol nga ne ko yow la moo tax ka sol moomu weex ca Makka ñu ne ko yow la sol moomu xonk ca Faas ñu ne ko yow la sol ko fii Sénégal ñuul kuk ñu ne ko yow la te loolu maa ngi leer moo tax bàyyi ne waa ji mu ngi def Isra xatal aan te Isra bi ñu xamoon démb Makka la ko defoon dem ñëw dan lal islam bàyyi mën a diide rek yett raqaa ba léegi mi ngi hiig fil butun xatal aan kon kooku kan la ka fa ci zuhur dugg butun xam nga ne zuhur day na waar zuhur ni muy fiiri du zahir ak zuhur am nañ toute différence zuhur mooy lépp balee ci yàlla génn nekk zuhur yàlla loolu mooy zuhur zahir nag mooy li feeñ moom butun nag mooy la nekk ci biir zuhur ba te génn butun kooku mooy Cheikh Tidiane ma tagaa di ko xutbul maktuum butun nag yónte ko ci biir yónte Yàlla Muhammad ca Makka démb kooku mooy bàyyi gis démb mu yàbbi Cheikh Tidiane yàbbi bàyyi kon xam nga lii kéem ta yàlla subhanahu ma fi jaar rek loolu moo tax képp kenn ci ñoon li dox yàlla ci sama për doog ko xamee wax naa ba tey mën a démb ci sa nit koo ngi démb ci ndigal bàyyi la nekkoon doo ko mën a palpé doo ko mën a xoo mu ñëw mu tuxu ca ruxu mu yaay am fa 9 mois ñetti ma xamee ngoog bàyyi yaay ak am bëgg kon zuhur bu tóol waaye bu tóol su feeñee nag ca maqaa bañ xawutoon nag mu gën a àddina yëpp nag ñu ne kon kii moo dox ci kaw gars yi nga ne la ilaha Sénégal nga ne lan nga ne Sénégal moo dox ci kaw mazahir yi mu jaaxal la may la liir bi
moo dox ci kaw baayam ci kaw yaayam ci ëmb moo tax bàyyi na Muhammadu humdati Muhammadu wasri ana tufaylihu ummi musamma Muhammadun humdati Muhammadun ana tufaylihu ummi musamma xam nga yonent Yàlla Muhammad du kenn du moom te loolu bu taxaw bàyyi di ko xam yéen sax moo feeñ Makka ci Mazhar fekk avant Makka amoon na démb soo ko weddee mu ne kuntu nabi aliman wa Adama Abu Basar bayna may wa diin te Adama du Abu Basar Basar mooy yaram bàyyi yaram muy ruu kon ki Abu Basar Muhammadun basarun wa laysa kal basari sirta ak kay war a bi taxal suma Muhammadun basarun wa laysa kal basari sirta haqiqi wa rabbi tasama yéen daal Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla mu ne moom moo jóge ci moom rasulun minallahi yéen sufar mu taxarta fiiha kutubul xëyima ba rasul la boobu kii kay mu ngi jóge ci Abdoulaye ak mi ne xam waaye nag ma ne kii mu ngi jóge ci man moo tax man bi ñëwee loolu la dafa ne ana minallahi wala ma wéy na min nii loolu nag am na if ak tasir yu bëree bëri moo tax bàyyi bi xam yonte ma xool yonte bi xool démb ak asar ak abat mu ne yonte bi taaqara baxdu rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin ay waaye di nga rob taaqara baxdu rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin ay yaral xalba wal luba yonent yi ñu baax lañ yonent yi ñëpp ñu baax lañ ay maasum lañ yàlla moo leen tànn leen waaye su yooyu du kenn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xamal yonent yi gis nga Aadama ba ci Eesa ki ko xamboon ma ci jëmmam jëkk mooy daal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yéeme par kenn nag gis nga Aadama bàyyi muy daal Muhammad Aadama yu sa mbokk Juuf waaw yu dal Aadama bàyyam muy daal Muhammad hatta kawlu bii yu sa mooy bàyyam kawlu bii aalam bii sanga ñaa daa waxoon daaw ne aalam bi nit ko bind mu nekk lu rëy lool ci nit ñi waaye xoolal yow boo amee doom lay wax sama yaa ko moom dégg nga sa doom la kay wala noonu bàyyi mu bàyyi daf ne kawlu bii yun sa booy bàyyam بليت غير بحب المصطفى قدم احمد بليت بحب المصطفى قدم احمد تيغو بليت موي نك لي من شيخ ابراهيم بحب المصطفى تي بوكو كو تانك كان لا ابي الكون والاخلاق فران ومقتدى كوكو موي بايو كون بي فرحان ومقتدى yaa xam ngay bànqaas bànqaas lan la ak garab yeneen yi ay bànqaas lañ waaye garab gi kan la wala yi ay bànqaas lañ garab gi kan la xol ba yàlla ay bànqaas lañ garab gi kan la kon bu liy dugg bil Moustapha mu jeex takk kooku mooy abal kaw ni te mooy jikko yi ma mboolem ko am jikko ju baax ki la jur mi tax sax mu jur yaa xam ngay bànqaas yaa xam ngay datti xam ngeen datt bànqaas ak datt yi moo fi nekk bànqaas yu ñu ay bànqaas lañ datt muy dal say sax kon ñu ngi nekkee ñëpp dinañ jaar ci loolu kaw na bii dina sax mooy bàyyam te boo xamee yàlla xam ne aadama kay xanaa mooy bàyyu Hawa wala aadama du bàyyi mooy bàyyi Hawa ni aadama nekk bàyyi Hawa noonu la aadama nekk bàyyu Adama suba ni aadama nekkee bàyyu Hawa noonu la Adama wax nekkee bàyyu asba kon kay abal kaw ni badax la kon ñu ngi sant Yàlla baax mbir yi pays Ibrahima bii pays la boo xam ne neexul xam dugub neex nga coow ci dafa ñu war a wax am ñu war ta wax aalam bii ñu nekk aalam bii képp ki fee daagu gërëmal Cheikh Tidiane xam nga li gën a neex mooy Ibadu Rahman mooy alsi mooy gaa yi xam ne yem suñu ala ardi aw na ko kuy ardu bi
xam nga loolu li muy firi Ibaadu Rahmaan mooy jaamu yërmande yàlla yi subhaanahu wa taala mooy jaamu Cheikh Tidiane yi ñoom dañoo foto ba jax tàkk ci yàlla bu ñu ci àll bi seen dagg du barke aarif bi la bëri ci suuf si doom bi bur wi xam leen te ñoom Isaa xatum jaahil wa xaaloo buñ gisee kuréel ñu ne dañuy gis yàlla ñun dañuy gis dañuy xam yàlla loolu loolu mooy tabaat Ibaadu Rahmaan mooy jaamu Cheikh Tidiane yi bismillaahi rahmaani rahiim kon kuy Allah kuy rahmaan moo tax allahu am na kum dox rahmaan am na kum rahim am kum dox ki doon rahim na may bàyyi mu ne wala ummati xasdi fiiw fu mu jëm ba rahimi ilahina moo tax ma ne wa teye ma nii hubbi que surtout mu jëm ji ma ala bare wal aj waa aroomu fa xaadurta awtaani wa ahli aj wa fala kalaala bi aw bi bis nga yow mun suma yow mun te jaww la bi xaaxira xaaxira xam nga luy xaaxira mooy xaxru bi fii notaire du xaaxira bi nga xam xaaxira bii mooy ki not ñëpp xam nga bépp dugg bi nga jigoon ba ne ba xaaxira moo na dund nga gatal kub bi xaaxira ab tufu nak jamaan fii la nak jamaan yu tal sa kon ñu ngi sant daal ba di leen nuyu di leen ndokkeel di rafetlu liggéey bi taaru na set na sell na xadara bi yal na yàlla wattu leen yal na yàlla aar xadara bi yal na yàlla damoon lamañu noon yi yal na yàlla damm seen tànk damm seen pexe yal na yëkkati àgg ba ca kaw bu téelam boppam yàlla aar ànd bi ni mu aaree asamaan yàlla may leen barke ni ko may suuf si yàlla may leen wërsëg ni ko joxee jaww ji yàlla yokk wëggu penko xaalis ba jàppale kaw su lépp lépp ci ay xewal yàlla ak moom yàlla dégguñu ko yàlla may ñu xel mu dal ak xol bu dal ak cër yu wér yàlla may ñu li nga xam ne moom lañ soxla ci àddina mooy yàlla ci boppam ci jëmm yàlla may ñu jëmmam may ñu ay malakaanam may ñu ay turam jëfam jeexitalam te lii mooy saral Mustafa laylan wa waafa ñun ñëm arina biha wal fadlu asalaamaaleykum jaajëfee Baye Niass yàlla na ngay xaas yàlla yàlla dem ñu ndox